La crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi. réponse yi mu war a joxe bi ñu paree nag commissaire bi notifié na ko garde à vue maanaam nee na ñu dañ koy téye. kon téye nañ ko tey. téye nañ ko léegi nag fii ak suba dinañu xam lan la procureur di décider parce que procureur mooy décider. waaw lan lañ ko toppee. waaw ñi ngi ko toppee ñetti mbir benn bi mooy diffamation bi ci topp mooy diffusion de fausses nouvelles bi mujj mooy offense au chef de l'État. Voilà ñetti mbir yooyu daal lañ koy topp. alors si audition bi est-ce que Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly confirme na ses propos yu mu tenir démb. waaw weddiwu fa dara tamit nga xamante ni da nga ko wax ñëpp di ko dégg kay et puis moom yéen xam ngeen ko. d'accord du ragal delluwul ginnaaw. donc demee dinañ ko présenter au niveau du procureur. ah loolu nag wóoruma parce que enquête bi jeexagul. nee nañu daal am nañu yeneeni mbir yu ñuy lox mboo di xool. waaw bu fekkente ni daal pare nañu suba xam naa dinañ ko jébbal procureur. en tant que son conseil est-ce que tamit défendre dossier bi dina yomb. waa xam nga défendre dossier benn yombu ci surtout bu fekkee dossier politique la benn yombu ci. mais li wóor li wér mooy en tant que avocat li ñuy war a def dinañ ko taxaw défendre ko ni mu waree parce que man non seulement sama xarit la sama sëriñ la mais man maa nekk avocat am ëpp na fukki at. d'accord maître nga dellu si waat tuuti rek indi ay leeral bi ñu ko jàppee te nga xam ne député la te ñu gis ni bi ñu jàppee député il faut mu am levée immunité parlementaire ñu bari ñu ngi naan lan moo tax ñu jàpp ko bu fekkee mën nga leeral ndax dafa nekk manière flagrante wala déet. waaw xam nga yoon moom dafa sew ay gars yi bi ñu la bëggee jàpp am na fu ñuy jaar ba jàpp la ndaxte tey jii enquête de flagrance lañu utiliser. te xam nga article 61 constitution sartu réew mi dafa ni député hors session kenn mënu ko téye wala nga bunduxataal ko wala nga poursuivre ko sauf en cas de flagrance. donc ñoom ci enquête de flagrance lañ doon def maanaam jàpp nañ ni liñ koy toppee flagrant délit la ba tax na malaanu kiiraayam dañ koy teg ko fële. alors maître assisté nga sa client naka nga gisee ci ban état d'âme la nekk. yéen tam yéen a ma gën xam Bara Dolly waaye tamit. ragalul tiitul voilà. alors yaa ngi wax ne dossier politique la gis nañ ci tamit les autres leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ku ci mel ni Khalifa Sall ñëw na ku ci mel ni Déthié Fall ak tamit ay initiative ñëpp ñëw tamit est-ce que jot nañ koo gis est-ce que am na ay kaddu yi ngeen di échanger entre ñoom ak leader yooyu la. man ak ñoom. waaw man gisuma leen sax. dégg naa ni nag ñëw nañ fi. mais man gisuma leen teguma leen bët. balaa mën a confirmer mooy tamit ñoom it jotuñu ko gis. waaw parce que ci bureau commissaire bi lañ nekkoon ak sëriñ bi man ak yeneen ñaari naataango. balaa ngay ñëw ci version française bi wax nga léegi ñetti chef d'inculpation yoo xam ne lañuy toppee sa client lan lay risqué ci wàllum yoon. li muy risqué. ci wàllum yoon. ci wàllu yoon. diffamation bi nga wax léegi wax nga tam offense au chef de l'État ak yooyu lan la ñu mën a xaar ci sa client. waaw mais xam nga loolu nag day jafe pour nga wax ko. nga procès bu tijjeegul bu bëgg a wax nit ki li muy risqué ak li mu dul risqué loolu dafa xaw a jafe mais li wér te wóor mooy niñ daan défendre sénégalais bu ñu wóolu dénk ñu sa dossier dinañ ko défendre ba yàlla may ko jàmm
dara. La crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag